tey sëriñ bi wax ni ñeenti ñetti ak kenn kuy wane adduna koo xam daf lay woo ci adduna ak koo xam ni daf lay woo ci ak jaamu yàlla ak ku lay woo ci xam-xam ak ku lay tegtal yàlla mun nag adduna moom ku la tewoo na nga xam ni fitnaal na la ku la tegtal xam-xam gindi na la ku la tegtal ak jaamu yàlla sonal na la kenn képp moo la noppal mooy ki la tegtal yàlla mel na ni jotaay bi loolu lay fekk yàlla la ñu fi woote moo tax xol yëpp daje fi mu doon jotaayu fikar nag buñ ko waxee xel yu bari day dem ci jàpp ni mooy toog ci benn jotaay di wax laa ilaha illallah mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahman mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahim waaye fikar buñ ko waxee julli sikar julli ci yonente bi sikar jéggul yàlla sikar ñaan sikar ñeent yooyu moo daje ci biir xasida yi ñu fi yelloo jàng kon jataay bi jataay bi sikar mu doon jataay bu ñu séentoo yërmande yàlla akuk njëggalam ak njëmbalam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sunu borom bind na ay malaayika yoo xam ni dañuy wër ci kaw suuf si dañuy dox ci suuf di wër jataay yi ñuy dajaloo di sikkar saa bu ñu gisee benn jataay dañuy wootante ci seen biir ni ñëw leen ndax li leen tax a jóg mi ngi nii malaayika yi bu ñu ñëwee fekk mbooloo mu dajaloo di sikkar dañuy samp seeni laaf wër leen toog fa ba jataay ba tas ñu dem te seen borom laaj leen te moo leen gën a xam li mu leen di laaj ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam yooyee ñu ne ko ñooñu dañoo fekk ñu di la jégglu di la sabbal di la réyal di la wér suñu borom ndax dañu maa gis malaaka yi ni ko déedéet gisuñu la de mu ne ko ana bu ñu ma gisoon nu ñuy def mu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon danañu ko yokk suñu borom ni leen ana lu ñuy ñaan mu ne ko aljanna la ñuy ñaan mu ne ko ndax gis nañu aljanna ñu ne ko déedéet aljanna bi gisuñu ko mu ne waa ana bu ñu ko gisoon nu ñuy def malaaka yi ni ko bu ñu ko gisoon lu ñu defoon danañ ko yokk mun leen ana lu ñuy ñaan lu ñuy muslu lu ñu bëgg ma musal leen ci ñu ne ko safara de lañ bëgg nga musal leen ci mun leen ndax gis nañu safara ñu ne ko déedéet safara de gisuñu ko mun leen ana bu ñu ko gisoon lu ñuy def ñu ne ko bu ñu ko gisoon lu ñu ko muslu danañu ko yokk sunu borom ni leen maa ngi leen di seeraloo ni loolee ñu may ñaan may naa leen ko loolee ñuy muslu ci man musal naa leen mu mel ni sunu borom moo doon séddale ay mbindeefam moo leen séddale def ñee ay malaayika ñee mu def leen ay jinne ñee mu def leen ay mala nun mu def nu ay doomu aadama loolu ci ab séddaleem la bokk waaye ni sunu borom séddalee mbindeefam yooyu noonu la séddalee jëf yi ni mu séddalee ndey yi ak baay yi ak doom yi kenn ku ne am ci ab cër noonu nii la doon séddalee kilifa yi ba muy séddal nag nun ñii la sédd Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa it ba muy séddale ay kilifa nun ñii la sédd Sëriñ Tuubaa muy suñu kilifa ba muy séddale ay donga it ñun ñii la sédd Sëriñ Tuubaa ñuy ay donga kon ñun ñooy cërub Sëriñ Tuubaa muy suñu cër sëriñ bi nag daraan wax ni murit buy doog a sóobu ni mu ko mën a misaale mi ngi mel ne xale bu toll ci nàmp ab liir bu toll ci nàmp liir buy nàmp nag dara jigu ko lu dul soowum ndeyam mu xamal leen ni leen liir bi soowum ndeyam képp ko jig bu ko nëmpul day dee te xam leen ni moom mooy ndey murit yi mooy seen baay waruñoo nàmp lu dul am soow daal di wax ne bu leen nàmpalee soow moom mu nekk ba ñu kar la ca def mooy nañu sàmm seen bopp ba buñ maq suuf ana lu di maq suuf gi mooy delluwaat ci adduna ma leen jëlewaat
sëriñ bi daan jàngale tawhid ci yoonu tasawuf la ko daan jàngale. diine ñetti tomb la sëriñ bi daan wax ne diine ñetti xaaj yi képp la waajib la ak mandóob ak mubaax. xam ngeen lan mooy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet ñu ne wàcc lal yi te dem ci der yi ndax ab tere ngi ci kanam boo xam ne ku ca àgg da nga tëdd la nga bëggoon a tëdd da nga bëgg tëdd it loo bëgg loon tëdd. xam ngeen lan mooy seen mandóob ñu ne ko déet mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbule woon bis penc nit ki warta ndamoo dara li fekk aggul ci ni ñu démbule woon bis penc warta ndam. xam ngeen lan mooy seen mubaax ñu ko amul leen dara jëkk bii mooy suñu yàlla ñii ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara adduna nii ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi def alaxira nii ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa def. mu ni nag kon na ngeen fexe ba yem ci seen ndey di nàmp am soowam te bu leen feralee ngeen bañ a maq suuf ndey ji mooy Sëriñ Tuuba soow mi mooy xasida yii Sëriñ Tuuba xasida ak alxuraan la seddoo julli ci yonente bi tagg yonente bi la wax ni moom la def muy ab dundam ginnaaw bu mu royee yu mën a yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xasida yi lépp lu sëriñ bi xëcc ci la ko xëcc lépp lu mu jañit ci la ko def muy xasida yi Sëriñ Tuuba mu doon loo xam ni yëmut ak dara sëriñ bi ci boppam moo natt ni ay jamono dafa jël ay xasidaam yónnee ko Madinatul Munawwara ñu di ko fa mool waa Madina bañ ko gisee xasida yi yéem leen lool ñu dajale ay xasida yuñ tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ko ni ko xasida yii nga nu yónnee daal gisuñ lan luñ ko mën a màndi xel lu dul xasida yi sëriñ bi nee na ma ne naa ko laaj saa borom ba xam sama xasida yi ak xasida yi lu mu dem nee na ma walbatiku gis murit bu taxaw yëkkati ni ma jàpp ab kaamil ni ma kaamil bi addiya nee na ma jël kaamil bi ni ko kaamil bi de laa yaatihi l-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi téere la boo xam ni ay neen du ko bàyyi koo kenn ma ne su ma ubbee téere bi rek ci wetu nijoor bi dindi wa ca suuf lu ma ca gis rek mooy tontu sama borom bi ma ubbee téere bi dafa yem ci wasat bi dafa yem ci wasabbi bihamdihi wa kafa bihi bi sunubi ibadihi xabira nee na ma xam ne lii mooy tontu suñu borom lam ko tontu foofu nee na mooy da koo xamal ne ko diggante ñaari mbind yi soree na ne nit kuy def lu arab ak luñ sib ak i neen akum pox ak ka nga xam ni biiram ak bitam lépp mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah loolu yi lenn la ci soow mi ñu Sëriñ Tuubaa du nàmpal ñu jàpp ko bu baax te ñu jóg dal dina wax ni sëriñ bi nee na danaa jeexoo ab murid ba bëgg def ci moom dara fekk xasida yi defal ma ci loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy rus kon ku ci nekk rek saxal war naa def sëriñ bi ñu leen dajee tey këram di ko fi defee muy sëriñ Hamsatu da ngeen koo fay rek bon maa ngi koy nekk ci bëkk démb gala si busoo daf maa wax ni maa sëriñ Hamsa daal jamono bi sëñ bi tawa xasida société bi so xasida boobu bii sëriñ Hamsa nii ni leen maa gàddu café gi te boobu fukki dërëm képp boo ko amee mën a am café fukki dërëm yooyu ci ba daan xëy bëggoon du ko mën a galas ni ma am na ma sëñ Hamsa ñu dem daara kamil mu ñaan fa ab kamil wecci ko ngir di ko jëndee ay café kon dafa mel ni moom suñu borom daf koo fay ab xolam rek ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi wéral ko dolli kàttanam te boo leen yéen ñi koy jàppale bokka moom ab xol bokka mu yéen it suñu borom defal leen tawfiq defal leen ndimbal sëriñ Abdou Samad ñoo ngi leen di ziar bu baax dina gën def wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu